amal maanaam guddi mébét jàpp ne da nga gudd fan te lépp lu amutoon mi ngi ñëw loolu la ñuy bañ waaye jëmmi mébét ci boppam yaakaar ne sa dund desandi na loo mën a jariñoo moom mënta ñàkk ndax bu fekkoon ne da ngay jàpp ne doo weesu tey lu amutoon doo ko am mukk kon doo sawar ci def dara doo bëgg a weesu su dund tey moo tax addis ba ne al amalu rahmatun min allah falawlaahu lama garaza garisun shajara wala ardahat ummun waladaha yaakaar yërmande la ju bàyyikoo ci yàlla bu fekkoon ne nit du am yaakaar ci ne dana dundaat jariñuwaat kon boo gis kuy jëmbat garab mbaa kon yaay sax du nampal doom ja kon nag lañuy bañ kay mooy buddi mi bët ba fàttee waajal alaxira waalam xamal bi ànd na sayra ci naka dox ga bil mari ak cam si sarihun aji gaaw la faraaxiban na nga fugloonteeg ahwaala mawtin tiiti dee yaa moo teexan yow aji topp na nga wóor ne bu fekkee ne yëgoon ne yaa ngi demit yaa ngi dem maanaam xamal ne moom taxawoo sa dund am na fu mu tàmbali am na fu mu yem te noogu jàll moom waajabal ci sa dund te du del seeti loolu nag bu fekkee yëgoo ko itam xamal ne moom lu ama am la lam tadri xamoo hal anta ndax yow mahal awtaari ànd ak aajo ya bi soxla ya fawqa shafa xafri halakin yaa ngi nekk ci kaw guggub paxum alkande xaarin muy aji jege màbb shafa bi ñu firee kugg ci wolof mooy catul pax soo demoon ba ca catul paxum kàmb ga nga xam ne léegi nga xam ne fa nga taxaw mën naa màbb nga ànd ak moom daanu ca biir loolu moo tudd shafa kon nag boo yeewoo na nga di séentu ne dee moom saa yu nekk mi ngi lay gën a jege si te bu fekkee bari nga ay soxla yi àdduna nii nga di ci yëngatu loolu la ndax boo demee bu fekkoon ne faatu am pax la dox ngaa dox ba àgg ca catul pax ma nga xam ne ca moom rek daanu mooy des man ngaa nekk soxla yi di yëngatu fekk na booba sag dee moom lu la jege la nga xam ne bu fekkoon ne paxum dee ca nga jëm dem ngaa dem ba àgg ci cat la nga xam ne léegi cat la màbb rek nga ànd ak moom daanu ca biir moo ca des amal bataalatu ndaal loxoy kese maanaam toog rek loxoy neen wa tadyiixul umri ak sànq dund ga bi xëyri ma ci lu dul la nga xam ne yaani dana jariñ moom it fa daawuha jàngoroom ja yaduru day lor faalam na nga xam rek bi ànd na waqta soxseen ci naka waxtu jëmm daal min ahasi asiyaahi bokk na ci gën jaa teddi ay yëfam mi gën ja bokk na ci gën jaa foor yi ay yëfam fa ashxilanhu na nga ko soxlaale bil ahasi ca la gën a tedd toog rek nag loxoy kese bàyyi sa dund mu mooy noonu rek ci neen loolu nee na kat lu mata faj la ni nga koy faje nag mooy mu wóor la ne waxtu nga toll nii di dund man dara lu mu néew mu gedd la ci yow kenn xamut nu mu toll ci xayma ni mu amee solo ci yow daanaka mëne su ko wax ndax waxtu nga toll dong nga am li muy na ba noppi li ñëwagut xamoo da nga ko fekkee ak boo ko fekkee lu ciy xew kon waxtu nga toll dong moom nga am muy loo xam ne amoo la ko gën a foor ci yow kon nag na nga fexe ba waxtu nga toll nga jeexal ko ci la gën a tedd nag mooy topp yàlla ku ànd ak sellal daal fexeel ba di ko jeexale sa waxtu ba nga toll te xam ne moom dong kat moo wóor ne am nga ko waaye la wéy na te la ñëwut moom xamoo ca dara maamata faata wala mu amalu xaybun wala ka saaxatu lati anta fiha wa daawit na nga saafara
kasratal farahi bari mbég war raaxaati ak i nooflaay bi zikri ma ci fàttaliku la nga xam ne yati dana dikk yaati nag mooy nekk ci téere bi ndax way wi amaama ci kanam min maradil mawti ci tawati dee wa sakrat ak sukuraat loxo ñeel dee wal xabri ak bàmmeel wal xasri ak pang ba wa raqib te nga fugloonteeg xawlahoo tiitam ma wa zikri taqsirika ak fàttaliku sa gàttañlu fi amrin ci mbir saluha moom yiw na mën na itam salaha wa annahu ak nag moom yàlla yubghidu dana bañ yàlla màgg na dal faraxa mi le mbégte ba tey nee na léeg-léeg sax nga bégal sa bakkan tuuti ndax mu sawar mu wàññiwul dara waaye dëkke rek mbégteeg noflaay moom ëpp naa def lu mata faj la li nga koy faje nag mooy di fàttaliku tawati dee maanaam fàttaliku ne nga àgg ci tawat yoo xam ne wóor na la ne doo jógati fii nga tëdd boo jógatee moom ci bàmmeel rek nga jëm ngay fàttaliku ba tey dee ci boppam na mu mettee ak bàmmeel baag dundu bar sax gaag bismillah dekkalee ba nga jóg ñu jiital la jëmee fa nga xam ne fa la ñuy àttee ci ji nga xam ne mooy xew ci diggante yooyu yëpp dee ko fàttaliku dana tax kon sa xol tiit nga delluwaat ci yàlla ba tey ngay fàttaliku ay jamono yoo xam ne amoon nga jot man nga caa def lu baax gàttalu ca ba mu raw la loolu boo ko seetloo da nga xam ne jamono ji nga toll itam bu fekkee gaawoo def ci lu baax day mujj rek raw mel na joojee ngay rëccuwaat ni nga ko jeexale woon rek ci neen te defoo ca dara lu lay jariñ te itam ngay bàyyi xel ci ne yàlla kat bëgg na sax ab jullit bëgg waaye daa bëgg mu bëgg ci ak topp ak lu baax te bañ a bëgg bëggum puukaréew moo xam ne da koy fàttiloo boroomam ak ëllëg nag te mel noonu yàlla bëgg ko am na ci alquran sax inna allaha la yuhibbul farihin ba tey hadis ba nee na inna allaha yuhibbu kulla qalbin hazin yàlla day sopp bépp xol boo xam ne day jàq ndax di fàttaliku ëllëg ak xamagul ëllëg lu muy demee ci moom amma ida nasita ndaal dem fàtte nga im xaalahu mu ñalam nga maa isaatika ànd ak sag ñaawal ida xasayta ba nga moyee faalam na nga xam bi anna dalika al imhaala ci naka googee muñal laysa bi ihmaalin du ak négligé du ak neenal am na ñuy bind nag bi anna dalika al imhaala te la baamuwaat laysa bi imhaalin déer bu di ak muñal la waññeel ko taala kawe na dañuy wax inna allaha yumhilu wala yuhmilu loolu nag mooy dëppoon teg soo ko bindee nii ci bi anna dalika al imhaala laysa bi ihmaalin teew nag mel na ne laysa bi imhaalin ba tey yaa yëpp doon imhaal ba tey lu wér la daa wax ne soo seetloo ci sa bopp ne yaa ngi sëgg ci lu ñaaw rek di mooy yàlla te mel na yàlla tegu la wenn tiis mel na ku la fàtte mbaa daa yëgut li ngay def mu ne ah loolu leen la wóor ne yàlla moom dul gaawtoo mbirum rek mbir mu ne sàkkal na ko waxtu woo xam ne xam na ne dana ca àgg bu ci àggee rek def ca la ca yàlla kon nag di mooy rek di wéy te yàlla tegu la wenn tiis bu mu tax nga defee ne li ngay def dafa aayut mbaa dalaa nar ta fay sa jëf akay dee séentu ne moom faaw rek bu waxtu wa jotee lay dikk bal li fi nekk daalika loolee istidraajuhu ak jayam la moom yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp leerul ci moom min haysu la ta'lamu ci foo xam ne doo ko xam maanaam doo ko yëg sal na nga ñaan xufraanahu njéggalam nga leena kay soo dee mooy rek te mel ni yàlla dalaa yëgut xamal ne booba dalay jay rek bëgg boo dee daanu jël ba gën a rëy gën a metti ndax yàlla mu wóor na ko ne kenn ku ne dana wéet ak moom ba mel ne
kooka day jàpp ne moom rek la yàlla masa sàkk waaye mësta sàkk keneen. amma ida aminta daal de wóolu nga min makaril illaahi ci pexem buur bi fa daaka loolee tax jiirun ak dëjërli la alayhi ci moom yàlla laa si waaxu du ulul moom. mel na ne baatu tax jiir boobu xaalongu daañu ko firee ba tey tuuy maanaam xel mu gàtt. mu ne itam ab jaamkat warta wóolu pexem yàlla yàlla sax xam nga lim jekkoo ab jaamam du jekki di ko fexeel waaye nag bu ko yàlla wanee jàmm ak xéwal mel ni daa mën a mucc te fekk ne ak mujjam moom du mucc wala mooy pexem yàlla. kon nag jaam bi daa war di boole ragal ak yaakaar te bañ a jàpp ne lépp sotti na ni mu gis yàlla di ko jëflanteeg moom rek ci yërmande noonaay sax di wéy déedéet loolu na boole yaar ragal ak yaakaar te bañ a wóolu mukk pexem yàlla. amal xonootu daal naagu yërmande fa tafakkar na nga xalaat wan furan te nga seet fii saxati rahmati ci yaatu yërmande ja ndax wi kon nga làq albushara mbekk. naagu yërmande daa bokk ci yi mata moyu ndax ab jaam bu naagu yërmande day ñeme bakkaar te néewal lu baax ndax day jàpp ne moom ndegam ëllëg bu mucc lu ko xas raw rek kon raw na ko kon du jaram yi bàyyi dara la ko neex ci bakkanam wala moo tax naagu yërmande baaxut. ak lu mën di am daal bul naagu mukk yërmande yàlla naagu yërmande rek moo yàqal jaam bi. lu mu bari bari ay bàkkaar rek day tuut te jëm ci buntu bi yàlla rek te yaakaar njëggal ndax suñu borom moo ne yorante bi waxal ñi nga xam ne dañoo bari ay bàkkaar lool lu leen seen bakkan woo rek ci xeetu mooy ñu topp ko ca nee leen bu ñu naagu yërmande yàlla ndax yàlla bàkkaar yépp lay jéggale. qul yaa ibaadiyal ladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. amma amaaka daal sa ngumba xan uyubika walis say sikk maha ru'yati xaybin naasi ànd ak gis sikki nit ñi mahma waqa saa yu xewee fa anzirhumoo na nga leen gàntal wastur te nga suturaal alayhim ci ñoom abadan faaw yastur kon suturaal la ka ñeel la alxawrata awraja rabbuka sa boroom ngadan ci ëllëg. ba tey bokk na ci limata moyu fàtte say sikk ñu xool sikki jaambur yi loolu nee na mat naa faj. ni nga koy faje mooy ngay fàttali ko ni nit kat li ci ëpp mu xam boppam boo xamoon sa bopp sa sikus bopp doy la sëkk. kon nag nit ñi na nga leen di suturaal bañ leen a yedd xam ne yàlla rek mat ku bokkute yàlla rek matut. te addis ba nee na ku suturaal awray mbokkum julitam yàlla suturaal awraam kuy xeeñtu nag awray mbokkam faaw yàlla toppatoo awraam ba toroxal ko doonte sax ci biir ndegam la. mooy man satara awrata axihil muslim satarallahu awrata man tatabbaha awrata axihi tatabba allahu awrata suma yafdahuhu walaw fi jaw fi bayti. am na ko ñuy wax almadani nee na gis naa nit ñoo xam ne am ñu wooni sikk waaye naka ñuy teewoo sikki jaambur yi daal di ami sikk mu gis ñoo xam ne itam aman nañu ay sikk waaye bañ noppee bañ a geesu sikki jaambur yi yàlla daal suturaal seeni sikk. nit daal li ci ëpp day umpale sikki boppam te nag di gis sikki jaambur yi loolu nag li koy saafara mooy ànd ak ñu baax ñi te déglu seeni ndigal. bu fekkee ne gisoo ñu baax ñooñu ba mën topp seeni ndigal nag niñ ko waxee woon
ngay déglu say noon lañuy wax ci yow ndax li ci ëpp daañu xam say sikk te daañu ko faral di wax ngay dégg su boobaa nga jàpp ne yàlla la baax rek xamal la say sikk nga bëgg ca te jéem koo faj. amma dawaa u hubbi di dunya daal saafara sopp ji li àdduna allati ji nga xam ne xaqiratun aji xeebu la jiddan lool la daa dil millati fa borom diine ja fa fikratun moo di xalaat fi xistatil xadari ci woyefub daraja moom àdduna wa fi fanaiha ak ci jeexam nga ndax ay na jamiixu salafi ana mboolem dawal ba ak it wa ay na ma ana la nga xam ne jamaa dajale woon nañ ko minal xuruuf ci ay xeeti marchandise wal xëy ni ak kee war na xam ak juróom kër baaboo alku nañu jumaxu mboole seen bu la yàlla nattoo nag bëgg àdduna bi ñàkk solo lool yàlla tewu ko fenn la nga koy faje rek mooy xalaat àdduna ci boppam ni mu ñàkkee solo ak ni mu gaaw a jeexe da ngay seetlu rek ña jiitu woon fi toll anañu kee ci wolof mooy wurus ak xaalis ñena boo seetloo rek ña fi jiitu woon nañu bare woon ak nañu bare woon alal muy xeeti wurus ak xaalis muy xeeti jur muy xeeti marchandise yenn yi yépp rek boo dee xool day mel ni lu mës am la lépp jaar na fi ba jàll ak loo gis rek lu mu nur lu rëy ak lu mu nur lu bari day dem ba jeex tàkk romb mel ne mësu fee jaar wa annaha ak naka moom àdduna lay sa déet moom daara xaraari muy këru sax la naa ñeel na bal li fi nekk innaha naka moom daaru humoomin kërub ay njàqare la wadd tiraarin akuk loru ngay seetlu ni àdduna mi jaar rek la waaye du kër gu ñuy sax kër la gu ñu am ab diir boo xam ne sax du tax diir ba neex diir bi nga fi am boo seetlu nga am ci ay njàqare ki tiis mooy ëpp lool mbégte yeeg jàmm yi kon fal aaqilu aji xellu ëllësi mooy ka nga xam ne naxaa jublu na daaral xaraari kërug sax ga mujj taxidan mbir mu muy aji farlu fii kulli laylin ci gépp guddi wa naxaarin ak bëccëg kon ka xellu te xellu mooy ki nga xam dafa dëgmal rek alaxira farlu bu baax a baax guddeeg bëccëg am mat taman nii ndaal mébét fa antiraduka mooy sag diingat xalaa mawlaaka ci sa borom fas taslim na nga womatu rek li maa jëm ci la nga xam ne xat faala def na ko jekki di mébét naa ak a neexoon yàlla def nangam yàlla defut lii nga ne ak a neexoon mu def ko leen loolu moom diingat yàlla la day mel ne kon na ngay wane ne yàlla yaa ko gën a xam ndax lam defut nga mébét mu defoon ko te bañ def leneen déedéet loolu ñàkk teggin la diingat sa borom la lu yàlla def rek nangu ko te jàpp ne loolaa gën ndax fa lasta déet yow tagg di ngay xam ak daara ci jamono maa la nga xam ne yooxe bu ko dana la ko mujjale a xayrun ndax aw yiw la am char wala ay la ax yow sama mbokk yuxliku ko wow dana la alak am innahu wala naka moom yusqituhu dana ko meraloo moom yàlla taala kawe na fa faw wëdd na nga féetale al amara mbir ma la ko jëm ci moom wala xaala ak melawa lépp lu yàlla def rek nangu ko jàpp ne loolaa gën ndax loolee ngay mébét xamoo ba xam bu ko yàlla sottaloon aw yiw lay nekk ci wala aw ay walay alak mën naa am sax mébét ga ngay mébét lu bokkut ak la yàlla def yàlla far la ca mere kon nag mbir mu nekk féetale ko yàlla mi nga xam ne moo xam zahir sa moo xam baatin ba mbir mu ne rek bàyyee ko lu mu ci def rek nga ne noonu la bu la wóoree rek ne li ngay mébét xamoo ba xam bu amoon nu muy mujjee ak yow ndax mooy gën ci wala déet boo xasee xam ne loolu umpali nga ko rek daal delluwaat ci dogal ba nangu la yàlla def moo tax yonente bi ne woon sax laa yatamanna yanna ahadukumul mawta li dararin nazala bi wal yaqul allahumma ahyini in kaanat il xayaatu xayran lii wa tawaffani in kaanat il wafaatu xayran lii moo tax yonente bi ne bu kenn ci yéen sax di mébét dee ak lu ko man di dal daal bu mébét mukk dee lu ci soo metti metti su mënti ñàkk na wax ne yàlla bu dund gënee ci man daal
dundal ba bu faatu gënee ci man jële ma fi kon su mënta ñàkk na wax loolu te bañ a mébét jëmmi dee ci boppam amma dawaul manni ndaal saafaras ñax mooy defal kenn dara ba noppi di ko wax naa ko maal defal nangam bul ko nag mën nangam yow di bul ko nag mën xaw ma foo jëm al man wala muy ñax bil xataa yi ci may faalam xamal bi ànd mooliyal i'taa yi ci naka aji méngale joxe ga xaqiqatan ci dëgg-dëgg huwa moom al ilahu moo di buur bi fadalan ci ngëneel wa anta te yow waasitatu rabbin diggale buur rek nga jàll boobu màgg na loolu dafa nit lu mu rëy bul ko gis rawante ne nag nga di ko wax naa ko yow day li ma la defal bul ko na mën nangam ak nangam ndax da nga seetlu ne ca dëgg-dëgg joxoo ko yàllaa ko jox yàllaa jaarale ci yow ne la joxal kii rek li nga am xam nga yàlla la ko jox yàlla wul bët sa xol tam ne la fabal li jox kee xam ci dëgg-dëgg yàllaa jox koo ko waaye yow ci sa bopp yow joxoo ko war ngaa sant nag ndax mën nga ca am tuyaaba bu fekkee defoo leen lu ko yàq yàlla jaaral na ci yow xéewal nga jaaral na ci keneen mu fay la ci tuyaaba boole ci tom dalaa jox rek na la joxal ma kee amma hamiyatun daal ak njombulu wa katratul ghadabi ak barik mer wa xiddatum ak tarab mer wa dayxu sadrin ak xatu dënn bi taxabi ci coono fahiye ñoom yooyu yëpp daal min axlaaqi seytaane ñi ngi bokk ci jikkoy seytaane laa yéen ko di ko ñu rabbu aha dana yal nan doole musal almuhin yàlla ki aji dimbalee min ci seytaane ku laxin ci bépp waxtu bari looy jomblu bari looy merloo lu tuuti rek sa dund xat ci xaat nga daal tàng yëpp nee na jikkoy seytaan dong la gaaw a mer jikkoy seytaan dong la lenn la koy faj looy faj mooy daa waxoo saafaraam sa xam moom mooy ak xam di an ci naka luy mbir laa fi ala déet jëf xaqiqatan ci dëgg-dëgg illa li rabbin dara muy ñeel ab buuru jàll bopp màgg na li koy faj mooy mu wër la ne la li ngay mer ak xul ak tàng kenn képp ko def ci dëgg-dëgg yàllaa ko def bu feeñee ci mbir mi itam daa feeñ ci moom rek waaye ci dëgg-dëgg yàllaa ko dogaloon ca démb njëkk ngeen di ñëw fii mu jaarale ci moom rek loolu jaar ci moom dal ci sa kaw loolu nag boo seetoon ne ci dëgg-dëgg amul jëf ju kenn jëf ko may yàlla ah kon doo jekki di meraka tàng ka xultu nga xam ne rek dogal baax amma idatul yita ndaal dem na toof na la bisteex jaaleen ci yàkkamti fa dara na nga toroxlu bi daf yi ci ak jiñam li fi jëlaal jëm ci borom màgg gi li ànd foo ngir naka gaawantoog yàkkamti yu waqiw day tàbbale fii maanin ci ak xañ wasa amin aku yokkat wana damin ak réccu xay siyaan aku mooy yàkkamti mooy li toq ci am xelam mu daal di gaaw rek dal cee soppandiku te teewlu ba xam ñu mën a yàqal nit doy na waar mën na koo yóbbu ci gaaw a dàcc ci mbir maanaam mel ne mu doon sàkku ngërëmul yàlla di sonn bu ngërëm la tege si mu yàkkamti dal di dàcc ñàkk ngërëm la ba tey mën naa am ñu wërti loo xam ne lu ko yitteel la farlu ca lool dama dem ba di ko bëgg a am rek fa yàkkamti yokkat dàcc daal di koy ñàkk nga xam ne yàkkamti mën naa xañ nit cër bu réy ci digganteem boromam mën na koo xañ dajug aajo koo xam ne danga ci war na lool waaye yàkkamti rek tax mu yokkat dàcc deltu gannaaw moo tax ñu wax ci livana in lam tastajil rasil soo yàkkamtiwul rek nga àgg ca la nga bëgg daawantu mën na koo yóbbe ak mooy ak réccu niki ñu sàcc yëfam mbaa mu réer mu jekki-jekki daal di gaawantu tuumaal ca kenn loolu mën naa am moo bati ko feeñ ba noppi feeña ci keneen ko bokkut ak ka mu tuumaaloon mu boole ak mooy tooñ jëmm joojee te loola mën na ko réccu diirub dundam ba tey gaawantu mën na ko yóbbe ak réccu niki doomam merloo ko mbaa kenn ci waa këram mu daal di gaaw ñaan ko yàlla nangu ñaan nga loola dal ci kooka gannaaw ba nag muy rëcc rek ak metitlu
lam ko doon ñaane yàlla fekk na may na ba tey gaawantu mën na koo yóbbe xeeti mooy yàlla yu bare bari ndax gaawantu mën naa tax mu wax mbaa mu jëf-jëf joo xam ne ak mooy yàlla la te bu teewlu woon lu mu xamut laaj ko du dugg ci mooy yàlla googee waaye nag gaawantu rek moo ko yóbbee ci gàttal daal yàkkamte gaawantu moom lim mën a yóbbe nit ci ay àdduna yu àllaaxira kenn mënu koo takkaka lim moo tax mu ne ku yàlla nattoo yàkkamte googu mu war a toroxlu jëm ci boromam ñaan ko mu tàggale ko moom ndax loo xam ne mën naa xañ nit yiwu àdduna ak àllaaxira mën na ko yóbbu itam lépp luy ay ak lori àdduna ak àllaaxira lu mel noonu te mooy yàkkamti ku ko yàlla nattoo rek mu war a dellu ci boromam ñaan ko mu tàggale ko moom foofu nag la yemale buntu ñaareel bi nga xam ne da ci doon wax xeeti caay-caay yi nga xam ne day tax jaam bi du mëneeg boroomam da doon def nag caay-caay ba mu wax rek tuddal la koy faj mu bëgg a jaal si nag ci buntu ñetteel bi nga xam ne muy ëmb xeeti teggin yi ak ngëneel yi nga xam ne jaam bi su xasee sangu ba set te mooy summi ko ci xeeti caay-caay yooyee kon nag solu ak takkaayu moo cay sës teggin yi nag ak ngëneel yi mooy la muy soloo ak la muy takkaayoo kon nag albaabu lii mooy buntu ba ak taalitu bay aji ñetteel fil adabi ci teggin wal fadaili ak nganeel ya yaalam xamal xabaana yal na nu may allahu yàlla fi daareeni ci yaari kër yi bi fadlihi ci nganeelam subhanahu sorilal naa ko lépp leeral ci moom an nuurayni yaari leer ya bi ann xayramaa ci naka ngën ji la nga xam ne isdaana waajee na bi ci moom alfata cam sa talaazumul adabi moo di taqoo teggiin xaytuma ata fu mu fi man di dikk li annahu ngir naka moom bi ci teggiin yasilu lay àgge xabdun ab jaam ilal rahmaani jëm ci aj yërëme ji wa ilal jinaani ak jëm ci àjjana ya dafa ñaan yàlla maynu leeruk àdduna ak gu alaxira ba noppi nag ne na la wóor ne kat lépp lu nit di waaje rek taqoo ki teggiin moo ko gën taqoo teggiin daal mooy waajtaay yi nga xam ne moo gën ci lu nit di waaje ndax teggiin mooy taxa àgg ci yàlla mooy taxa dem àjjana maanaam jëf kese ci àndut ak teggin li ci ëpp mënees na ko bañ a nangu lépp li àggale nit ci boroomam li ko yóbbu àjjana rek moo gën lépp loolu nag mooy teggin fokk lu man képp koo xam ne raama sàkku na alwusoola àgg li xadratillahi jëm ci péyu yàlla ba bi xëyrihi ci lu dul teggin faxumurun ab dof la laa nabirun ba bu aji xellu dina ko bëgg àgg ci yàlla te booloo ci teggin xamal ne dangaa dof rek waaye loolee ngay wut mënta am faaw rek nga ànd ak teggin door a mën a àgg ci sa boroom wa nataqu tudd nañu bi annahu ci naka moom teggin kaada xaw na yàkkoonu di nekk sulu say diini di ñaari sulu si diine maanaam di ñaari ceeri diine fa fadluhu kon ngëneelam la yabiinu dana bir lu wax nañ ne diine boo ko defoon ñetti xaaj day mel ne teggin moo doon ñaar ña kon nag diine ni mu rëy ak ni mu yaatoo te boo ko defoon ñetti xaaj ñaar ñëpp teggin lay doon tegtala ci ne teggin moom amul moroom dañuy wax ni sax
teggin ni mel ci biir diine daa safaanoog ni nga xam ne moom la naxwu mel ci làmmiñu arab ndax dañ ne naxwu daa mel ci làmmiñu arab ni xorom mel ci aw ñam fii nag moom dañuy wax ne teggin mel ci biir diine day mel ne jëmmi teggin ci boppam mooy ñam wa la ca des nag mooy xorom sax nga xam ne kon fii moom teggin moo fa ëpp lool lool nee nañu bu ñu nee nangam teggin. Passage des mâles nag yéen ci ànd ak seen aliment de bétail dooleel jur gi aliment de bétail dooleel jur gi nag ay borom xam-xam ñoo ànd ceytu ko ndax ki ko taxawal éleveur la comme ñun ànd ci ay borom xam-xam yi ne fii ci Sénégal ak bitim réew xool ferñeent ci nekk ba xam ëpp na wala yées na lu mën a lor jur gi ba mu natt ko ba mu tolloog doole jur gi ñu indi ko moo tax ñu tuddee ko dooleel jur gi. ban koy indee nag xool xayma nañ ko ci ay mala yoo xam ne macha allah lu toll ci ay weer bëgg ci ay résultats yu am solo moo tax ñu jagleel leen ko usine bi mi ngi nekk fii ci Mboro képp koo xam ne bëgg nga jël mën ngaa woote ci 78 717 44 44 kon nag seen aliment de bétail